buñ démé ba nit ñi yeb rek l'islam bobu mo nekatul ci ñun té loolu yonnati bi alayhi salatu wasallam idha tabayatum bil ayna wa akhadhtum aznab al baqar wa raditum bil zar' wa taraktum al jihad sallallahu alaykum dhullan la yarfa'uhu la yanzi'uhu ankum hatta turaji'u dinakum bis bu ngeen topé aduna baye dimbali sen diiné yalla dina def ci yeen toroxtangé go xamni du ko téggi li fek délé wolen ci sen diiné kon déllu wat ci diiné ressourcé wat ci diiné soudé wat nekat ben communauté bo xamanteni bi dañuy transcender li nga xamni moy ci ki ñu tejj frontière yi ñu tejj ba xajja lañu ñu djéggi ko fi xamni ben lañ joxanté loxo sa fonté deugëralante comme lim waxone al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan ñu deugëralante ci loolu lañ mëna défé face défi yi nga xamni mo taw suñu kanam choc de civilisation bi ñuy dund ci lañ ko mëna défé face.